kon mbokk yi abonné leen ci chaîne bi di Jazboul Chirakh TV ci information yi ni mu gën a gaawee la koy indee gaaw leen ngeen abonné te activé cloche bi ngir di jot information yi ci tàng-tàng bi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu waa wér-gu-yaram ñu ngi nuyu ñëpp waa mbokk mi doon laaj ci wàllu xorom polle xëy na li mu wax noonu jaar na fi jaaraat fi waaye xëy na fàttali gi rek ndax lu bari njëriñ la moom itam mu bokk ci yi nga xam ne des koy jëfandikoo ci anam gu bare te muy jaarit ci yu bari gis nga dañ koy boole gi ñuy lekk di ko boole gi ñuy naan di ko boole gi ñuy fajoo ñuy toccame koog yu mel noonu yu ci wàllu yaram yu ci gën a bëri boo ci demee da nga koy fekk ñu di ko jëfandikoo lu siiwale it ci ay njëriñam ci yu bari ñu di ko booleeg surtout lu tàng di ko jëfandikoo wala meew wala lu mel ni ataaya ba ci kafe gi yooyu yëpp ak yeneen yu bari yoo xam ne tey boo demee da nga koy fekk ñuy ko ci jëfandikoo kon anam gu bari boo xam ne dañ koy jëfandikoo muy lu baax lu bari njëriñ lool te siiwee ko it te yàgg fi lool it xamees ko it lu bare bari xëy na léegi la waaye bu njëkk ñi ko daa jëfandikoo ñu néew ndax booba jot yombul booba jëfandikoo gi it daanaka ñi loxo jot seen gannaaw ñoo ko daan gën di jëfandikoo wala da nga naan sang yi wala buur yi mu jege la yaatu ba ku ne mën ci jot waaye nekkuloon lu demee noonu luñ fonkoon la it daan ko berndeele ñi nga xam ne tey ñu fonk lañ di ko boole ci ñi leen di berndeel ci seeni naan wala seeni lekk ñu di ko jëfandikoo kon lu bari ay njëriñ la surtout vitamines yi bari na ci trop vitamine C A K am na fer am na phosphore magnésium am na sodium calcium potassium manganèse yi yëpp du xam te yooyu li tax ñu di ko tudd rek mooy nga xam ay njëriñam ndax loolu lenn lu ne am na lu may taxawee ci wàllu wér-gu-yaram loo xam ne su ko yaram manqué rek da nga gis lu ciy feeñ waaye soo ko amee da nga gis lu mu koy jëriñ lu bare bari bokk na ci njëriñam surtout li nga xam ne moo gën a ëpp njëriñ mooy dëgëral ak kaaraange yaram mooy soldaare yaram noonu soo ko nit ki jëfandikoo moo xam jëfandikoo yu nag bari na bu la neexee doomam yooyu nga am ci genn wàllu kudd bu ndaw rek wala nga coof rek def ci li ngay nan boole ko sa café wala sa ataaya wala yu mel noonu bu la neexee comme lu mel ni meew man nga am poudre bi wala yu mel noonu nga coof ci lu yem su aju ci ni nga ko yëgee rek ni mooy safe yow nga def ci yëg ne saf na ci nga di ko jëfandikoo te ma bañ a ëpp nag ndax toujours it ñun yooyu suñ koy jëfandikoo it daanaka la ñuy dem mooy ba tàbbi ci foo xam ne xëy na day ëpp googu nag dañ koy bañ ndax day yem kon coof ci lu yem rek yëg ne lii tàng saf na ci mu di ko jëfandikoo ci wàllu yi mooy naan moo xam lu tàng la wala mu boole ko sax ci ñuy lekk dañ koy def suba dina ko sàmm soo ko boolee lu tàng di ko jëfandikoo dina sàmm trop sa wàllu wér-gu-yaram sàmm sa kaaraange yaram ba yenn tawat yu bëree bëri du ak si ci yow waaw système immunitaire boobu nga xam ne tey mooy tax li nit kiy jëfandikoo yëpp ci wàllu garab wala wàllu lekk yi ba ci naan yi yëpp mu mën a feeñ ci moom ndax toujours da nga gis koo xam ne dina jëfandikoo garab lu yàgg sax te loolu du feeñ ci moom gannaaw suñu borom nag dogalu suñu borom it loolu dana ko def ñi nga xam ne seen kaaraange yaram yooyu daan néew doole mën nañuy jëfandikoo garab lu yàgg te duñ ko yëg te loolu koy def moo tax toujours nga gis kuy laaj affaire traitement nangam lii loo koy jëfandikoo fekk lii tax léegi loolu doo ko mën a wax mooy lu mel noonu man nga àppal nit ki ci li ñaari semaine mu def ko ñetti semaine ñeenti semaine te du ko gis ndax li tax mooy bi muy jëfandikoo war a doo fekk système immunitaire boobu mooy kaaraange soldaar yaram yuy néew doole trop ba tax na ñooñu ñooy jël ferñeent yooyu ne ci xeex ak tawat bi mu génn loolu nag moom da koy dimbale ba da koy jox wér-gu-yaram baax na lool ci wàllu surtout luy métti lakk-lakk métti yu ruux yaram yu ruux yooyu it surtout lu mel ne articulation yooyu di métti wala yu mel noonu ba ci tawat rhumatisme yu mel noonu yooyu su ko nit ki jëfandikoo ba ci miskil yi sax baax na ci trop ndax dafa bokk ci yi nga xam ne day dalal aw méttit
ba su ko nit ki jëfandikoo baax na lool antioxydant boobu mu waxoon nit ne moo ci nekk moo tax muy aar yenn xeeti tawat jàngoro yi ba tax nit ki mu am kaaraangeem yaram am kaaraange ba du ko tawat du ko yeb soo ko defee lu baax la lool ba tey ci wàllu noyyi surtout jafe-jafe wàllu xëtër pour ma bégg mel noonu kooku moom it baax na ci trop ba tax na su koy jëfandikoo surtout lu mel ne wàllu soj yooyu du ko yeb wàllu grippe yi it noonu du ko yeb saqat yeeg yu mel noonu ba tey ba ci wàllu asma yi moom itam baax na ci ba ci asma bi sax gis nga dañ koy digale boo ci amee ay doom rek wala kudd genn wàllu kudd ba ndaw rek nga def ko sa butéeli 1 litre 5 yi rek bàyyi ko ci mu fanaan ba xëy nga di ci naan xeli ci kaas naan incha allah boo koy jëfandikoo rek jafe-jafe wàllu saqat yooyu wala wàllu soj yooyu yëpp mën na koy dimbale ba ci wàllu génégite yi lépp lu aju ci wàllu nooyi rek moom noonu la ci mel baax na ci trop. kon mbokk yi abonné leen ci chaîne bi di Jazboul Chikhar TV ci information yi ni mu gën a gaawee la koy indee gaaw leen ngeen abonné te activé cloche bi ngir di jot information yi ci tàng-tàng bi